xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte li ñuy am ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar niki démb nag ginnaaw bi nga xamee ne nag coow li bari na lool ci projet de loi bi nga xam ne kii di Amadou Ba bu Pastef proposé na ko foofee ca pencum ndawi réew mu Sénégal. ginnaaw loolu le jur na li nga xam ne moom moo di coow lu baree bari ku nekk di wax ñii naan dañ koo def ngir daaneel ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di force de l'ordre yi waaye ku seetaan li nga xam ne nag moom moo di démb ca pencum ndawi réew mu Sénégal da nga xam ne yooyee ñu doon wax di ko teg ci ndoddu nguuru Sénégal mu di gouvernement bi Ousmane Sonko loolee dara nekku ci dëgg waaye itam di ko teg ci ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba lay objectif am dëgg-dëgg du leen lu dul leeral ñi nga xam ne jot nañoo ñàkk seeni bakkan ci anam gu doy waar anam goo xam ne kenn mënu koo expliquer waaye itam ña ko fa amaloon ñi ko amaloon doon Macky Sall ak ay nitam maanaam gouvernement am loolee nag la ñu bëgg mu daal di leer ginnaaw loolu le nag Amadou Ba mu taxawee ca pencum ndawi réew mu Sénégal leeral na bu baax lu am solo maanaam wax ji bu ci waxoon loolu rek. maanaam mbir mi dafay daal di am solo donte na voté nañ li nga xam ne moom moo di projet de loi bi mu di lan mu di gis nañu bi nga xamee ne APR mi ngi yegsi ci gouvernement bi ay bakkan ñoo rot bakkan yooyu rot moo tax ki nga xam ne moom moo di Macky Sall yegsi ci li nga xam ne moom moo di gouvernement bi waaye itam gis nañu bi nga xamee ne ki la di Ousmane Sonko mi ngi yóotu pouvoir bi waaye itam jomaay mu jikoo jël gis nañu ne ay bakkan ñooroot ngir ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk président de la République moom Amadou Ba daal di xamle ne loolee la ñu bëgg mu daal di jeex maanaam bëggaat na ni yeneen élection buy amaat ci li nga xam ne moom moo di réewum Sénégal bëgg nañ ay bakkan du rot waaw loolu nag mu nekk lu am solo ndax mën nañoo wax ne depuis Ablaye Wade Macky Sall ba ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëwee dafa am ñoo xam ne dañoo ñàkk seen bakkan maanaam ñàkk jaarale yoon enquête boobule moo tax mu amaat te loolee la ñu bëgg mu deñ moo tax ñu projet li nga xam ne moom moo di projet de loi bi te mbir mi dana leer te yeneen élection buy ñëw gëm naa ne maanaam li nga xam ne dund nañ ko ca jamonoy Abdoulaye Wade jamonoy Macky Sall jamono yi ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu yegsi ci pouvoir bi dootu amati ndax jàpp naa ne gouvernement bii nga xam ne ñoo fi nekk danañu leeral mbir yi ba mu leer naññ kon nag loolu mooy solo si maanaam loolu mooy solo projet de loi bii nga xam ne Amadou Ba doon na ko proposé foofii ca pencum ndawi réewum Sénégal ñu bëri doon ko ŋàññ waaye te ñi ko doon ŋàññ ñëpp nag boo xoolee APR la ñu bokk wala société civile bi nga xam ne daanaka ñoom mënoo leen a classé fee kon nag li ñu war a def mooy rafet njortu ci ñi nga xam ne jamono ji teg nañ leen fi waaw projet de loi boobee protéger wul kenn képp koo xam ne bokk nga ci moo xam foo mën di bokk nga rey doomu aadama ci sa tayeef yow moom dañ laa war a tëj ci prison ba waaw kon nag projet de loi bi nekk na loo xam ne lu am solo la ndax danañu dimbale ëllëg keneen bu yegsi ci pouvoir bi maanaam ay bakkan droit comme ñi ñu jiitu defee jërë ngeen jëf